الحمد لله علينا بالإيمان والإسلام، وتفضل علينا ببيان الشرائع والأحكام، وأحل الحلال وحظر الحرام، ووعد من أطاعه بالثواب في دار السلام، وأوعد من عصاه بالعقاب في دار الهوان والانتقام. نحمده على ما أفاض علينا من النعم، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السادة الأعلام. أما بعد، أيها المسلمون، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت، ومن لغى فلا جمعة له. رواه البخاري ومسلم. وصار ظهرا لحديث أحمد: ومن قال سه فقد تكلم، ومن تكلم فلا جمعة له. أنصتوا يرحمكم الله، أنصتوا يغفر لي ولكم الله. وبعد، أيها الناس، اتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون، وسارعوا إلى ما فيه رضاه لعلكم ترحمون. واعلموا أن كل واحد منا يطمع أن يكون له من رحمة الله نصيب، بحجة قوله تعالى: ورحمتي وسعت كل شيء. ولكن هذا غرور منا وغفلة من الشروط التي اشترطت لمن يستحق الرحمة ويستاهلها، فالله عز وجل لم يجعلها مبتذلة قريبة التناول من كل أحد بلا قيد ولا شرط، بل قال سبحانه وتعالى: إن رحمة الله قريب من المحسنين. فقال: من المحسنين، ولم يقل من المسيئين. ولما قال سبحانه وتعالى: ورحمتي وسعت كل شيء، قال: فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون، إلى قوله تعالى: أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. وقد بين لنا نبينا عليه الصلاة والسلام الأصناف الذين لهم من الرحمة نصيب، أو الذين هم من الرحمة قريب، وذلك بما سأتلو عليكم من كلماته الطيبة الحسان الواضحة البيان الواردة في الدعاء لهم بالرحمة. مبوك الجلل يتدي نيونجي تد ما بي الله تبارك وتعالى دي ترحل تكلمم دي كو سبال تدي كو سمت دي فدلي سنو بس بس تيمون دي سيدي دي جم دي دقل ني أمول بن بروب بيه وجامو جامو غدي جري نياك جامو غدي لوري كدول يالله تبارك وتعالى دي أخمني كل بكالي والأقموم دران تنقورم بسلك نيوغي سيدي دي جم دي دقل نسانغ بتدبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اندور يالله دي جامو يالله بمتن جيتل كتكنا مخيديب ngir mu amal len ci lu yalla gërem yalla bu yalla dañ di julli ci mom julli gu ëmbale njabotam gu selgi ak sahaba mu teddi ak tabi'in ñew seen gannaaw ba ila yawmiddin ci yan nañ ci yalla bokk boole sunu rewé mbokk julli li ñoo ngi delu sorti bis bu teddi bi di len ziyara di ñaan yalla mu nangul len nangul ñu nangul bepp julli ci di len yeesal din kana yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam mudi hadith bu wer imam bukhari ak muslim rahimahumullah salako
وخني سانغ بي نينا عليه الصلاه والسلام كيب كو خامني بيس اجوما وقتو ييليمان دي خطبه وخرا سمبوك نوبيل فينال nga ñak tegginti hadara yalla su boba na la birni amulo juma so ñibé da nga fay tisbar mu tekki ni kep ko xamni waxtu yeliman de khutba wax nga sa mbok chit ya ki wax nopil yena bok atté su boba yit na la birni amulo juma so ñibé da nga fay tisbar muy denkana yu mag yo xamni ku ci ne warna samonté ak mom ngir sañ yaakar yirmane ak ngeneel yi nga xamni aduna ci bes bu tedd bi ci waxtu wi te yalla bu mu ump ben julit fa tabarakallahu sunu khutbatay ngi jëm ci asnaf mustahiqi rahba bi maana ñi nga xamni ñoo yeyo yirmande yalla yan nañ ci yalla boole mbokk yu tedd yi ñoo ngi denk sunu bop di len denk ragal yalla bi nga xamni mom lañu wote ni mom lañu gëm té ñu boxanté sakku ngeerëmum ngir nga yalla yërem ñu ci aduna ci alakhirah té ñu xamni képp kenn suñu nak japp na ci xelam ni amna cër ci yërmane yalla ndax limu dégg ci alquran sama borom wa rahmatī wasi'at kulli shay'in yalla mo ni ci alquran sama yërmane gi yaana lepp xajna ci ba nga yaakar ni nak da nga def lu neex wulbutiko rek ni yermane yalla yana ni kiñ nga wax suñu rew lu way neex def ba nopi ni yermane yalla yatula lolu dafa melni ñunte ak reere charte yi yalla teul ni mom la chartal pour ñu mëni jot ci yermane mi subhanahu wa ta'ala te bu re yermane mi rek foy neex fukke jariño tegaat def lu neex ñu war ni yermane yalla yana lolou nax sun bop la borom bi defani inna rahmatullah qareebun lil muhsinin neena yermane yalla jageena ñe rafetal waxul ñe ñaawal de waxul ñe def lu bon ba yalla ne ci alquran sama yermane gi yana ñepp xat nañ ci def ca tek ni mang ko jaglel mang ko preparel mang koy wajal ñi xamni ragal nañu yalla gëm nañu ay yonentam alayhi assalam gëm nañu alquran top nañu téré yalla bi di genn asaga suñu ko amé gëm kimanu yalla subhanahu wa ta'ala di dundelu lew duñu sacc duñu tabarakallah duñu wuj duñu naxé ba nopi nak néna ñooñu ak seen yaakar goom da nañu taxé kon yërmane yalla du ko jor rek jël amna sart yoy war rango pour mën ko jariño yenenti bi sallallahu alayhi wasallam dik ni diñu leral ñan ño am tir tir ban yalla ji ci ay hadith yu rafet yu leer yo xamni ay ñan la ëmb kenn ku ne war nako deg ñu gor gorlu ñu fasko te jëfé ko ngir mu jurlu tax aduna ak alakhir yenenti bi ne sallallahu alayhi wasallam rahimallahu abdan sami'a maqalati فحفظها فرب حامل فقه غير فقيه ورب حامل فقه الى من هو افقه منه يرنت صلى الله عليه وسلم ني يرمنا يالا ييونكو ولا موني ين يالا يرم جامبو خامني ديغنا حديث يرنت صلى الله عليه وسلم مو جابكو فاسكو با نوبي جوتليكو كنين كوكو جارينو داخ ليلي نيت دنا جيل حديث fekk munu ko jotali keneen dégg hadith bu ñu nettali mu gën ko dégg tabarakallah jox ko ñeneen muy njabootam ak ñeneen ñu jariño ko sallallahu alayhi wasallam ne ñetti mbir yalla du ko xagn xol ko gëm yalla moy ikhlasu amalillah jëf ju sel képp ku gëm yalla inshallah sa xol dana am selam yalla na wërsu gënit ngëm laawé bir julit yi ak non so mbolo julit yi xam na leen neex nga di ca taxaw ak la leen naqadi nga di ca taxaw di leen defal yonentibi ne sallallahu alayhi wasallam rahimallahu abdan kana li akhi maghnima fi ardin irdin aw malin fajaahu fastahallahu qabla an yukhadha wa laysa thimmatu dar wala dirham
neena yenn yalla yeum jam bo xamni digeentem ak moromu jamam ak ku togn jarna ci nga xam ko togn la ci sa ngor mba ci sa alal mba ci sa njabot ne nga gawon tu gaw nga dem réparer lool nga balu ak ngeen tok ngeen waxtan bu djubo bo lañi egg bis bo xamanteni ah deureum du fa nek bo fay lay du fa amati ku len atté du fa rekati su boba ñu jël sa ay tiyaba di fay bor biñ ko amé lon ci ay togn bu tiyaba ye jeex su bor bi jeexulé ñu jël ay ñaawteefam di la ka jox ba lolu jeex ñu xëpp jamm ci bi safara yalla lolu umpu julit yenen tibine sallallahu alayhi wasallam rahimallahu abdan samhan idha ba'a samhan idha ishtara samhan idha qada samhan idha qada neena yenn yalla yeureum jamm bo xamni suri jënd dafa and ak yirmane kën dula jox ñëpp nga di waxale ba ray jay kat bi yirmane ci waxale dafa am neena yenn yalla yeureum jamm bo xamni suri jay dafa and ak yirmane du jël ñëgli kawel ka ba kën du ko atam lolu yirmane la neena yenn yalla yeureum ko xamni su dé lepp dafa and ak yirmane and ak sutura wante yi suñu la fayé ko bor tabarakallah kay fayé ko borit na and ak yirmane na and ak sutura sallallahu alayhi wasallam neena rahimallahu imran iktasaba tayyiban wa anfaqa qasdan wa qarima fadlan li yunfaqrihi wa hajatihi neena yenn yalla yirm wa jo xamni liggéene alal ju lew am lu musa jël mu rënk moy nga épargner épargner pour lan épargner ci yalla motax may wax de warma ci waxuma ci banque yi ak poste yi épargner ci yalla moy am lo lebal yalla def ay hasanat moy ay saraxé ay jokk mbokk ak dinné décision yalla gina asaka ngir bis ba nga xamé bisu ñak la bisu aajoba la yalla genn la sërënk bobu de ni li jak épargner won am tabarakallah yak mom lolu jarna bayyi xel yenenti sallallahu alayhi wasallam ne rahimallahu imran كف لسانه عن أعراض المسلمين لا تحل شفاعتي للطعان ولا للعان نينا يان يالا يرم كو خامني تينا لاميم باني كو تك سي ديروم دوري وبي سلامي دي جيو دي نيتالي دي رمباج دي وابو جيبا نينا كيغا خامني نا تينا لاميم با جيول وابو جيبول رمباجول نيتاليول نينا كوكو يرم لي يالا ييو نكو sallallahu alayhi wasallam neena mom du ram rubb kat du ram ngagn kat rahimallahu abdan qala khairan fa ghanima aw sakata an su'in fa salima neena yenn yalla yirim jam bo xamni waxna yiw jeul ci ndeñ nopi re ci ñaaw jeul ci mucc rahimallahu man hafiza lisanahu wa arifa zamanahu wastaqama tariqatahu neena yenn yalla yirim ku tey lamiñum su ko ubbe rek pour tuddu yalla la ay wax lu bax ak ku xam jamono xam nan la ci doxé ak ñan lay andal ak lan lay moy ci jamono ba nopi le djub xoj siratal mustaqim ne rahimallahu aynan bakat min khashyati llah wa rahimallahu aynan sahara fi sabilillah yalla yalla yeureum beut yo xamanteni rangoy touru na ci rangoñu ragal yalla yenn yalla yeureum beut yo xamni tok nañu guddi ñak nelaw ngir rek julli nafila jang alquran zikrullah ak tawu yalla rahimallahu rajulan ta'allama farida aw faridatayn aw amila bihima aw 'allamahuma man ya'malu bihima neena yenn yalla yeureum wajjo xamni jang la ben farata mba ñaari farata mbamu jëfëlen bamu jangal leen keneen ku leen jëfë nga am ci tiyaba ja yenn yalla yërem ko xamni diggi na waxu yalla deg waxu yenen sallallahu alayhi wasallam mu jël ko jottali njabotam jottali dekaaleen jottali am di jammam ñoo ñu jël su jëñ loolu yëpp tabarakallah pour wal leen ñen ñoo yeyo yërem ne yalla yenn ñu ci yalla boole ñoo ñu ñëpp nak yalla boy ci alquran waxni
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. سوم برام نيتي القرآن جولي غور يغم يالا اك ني جيغين يغم يالا لن في نيوم نوي كليفا لنين في نيوم فوق مو ام لو جيتو ام لو توب سي غناو نون يالا تيري اي لواوم فوق مو ام اي كليفا اك ني توب سين غناو ني نيوني نك دي لن ديغال لو باخ دي لن تيري لو بون اندك تخاول جولي اندك جيني اسكا توب يالا اي سانتانيم top sunu yaron ci sallallahu alayhi wasallam neena ñooñu yeeyo lañu yërmëne yalla yalla bur bu tedd la yalla hakim la yalla ñu yalla boole ci ñooñe ayyuhan nas man ahsana ila an-nas ahsana allah ilayhi wa man rahima an-nas rahimahu allah sallallahu alayhi wasallam ne kep ku rafetal jëme ci doomu adama yi yalla rafetal jëme ci yow way way ku reey yërm doomu adama yi yalla yërm la صلى الله عليه وسلم أن خلق أيام الله جامي نيوي نيبوت يالا كولين يرم يالا يرم لا كولين سترال يالا سترال لا كولين تيرال يالا تيرال لا يالا يالا خير تي بوبام سوما ديغي حديث بي اك خطبه بي سونو خيل دافا ديم تي يو باري موي اسكان بي نيبوت يالا كي يالا يالا خير تي يرمانتي داليك تي بوب ريمي président Macky Sall ak gouvernement wam ak ñi ko fi nekkal ñep waxon na fi ci gamu gi ma ngi koy baamu wat amna ci ndar lo xamni suñu soxla la yann yalla xey ñu degg ñu te walu ñu ci ngir yalla ak yelmu ndek gidi mi menacer lo xamni doomu ndar bu re ci nan la tok warna ko rew mi def priorité amna fukki ak ta gannaaw régime bi fi nekkor ñu ni ay expert ci beul bi ñu gassu tolok ñenti mètre ci beurep ngir taxol beul bi ñenti mètre yoy tay di ni tol ci ñenti kilomètre ndax suuf suy dund la ñi nekk gañjo xamnañu dun baba jey dekk ciosan bobu tay rafra لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم داو تي وقت وي كي دوم جيت ندار يو باري ديس نيو تي جيجي فيك بلب ييغيتنا سمين بي اك بيسي كي جيت خاله يي بار ديس نيو تي جيجي لي فن لا جيم il faut que sur gouvernement def ndar mouri priorité mouri urgence ño xamni ñi jogi europe ay expert ci walu environnement ñew nañ ci dëkk bi gis nañu ak ñoom ñu won ni ndax ci mu ne ni muy menace bi gëna graw ci aduna bo xamanteni fi leen di fukki ak jëm ca kanam suñu jëmlu ay matuway la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim dana egg fo xamanteni kenn du won gëw kenn kon ma ngi waxat gouvernement bi defal autoroute baxna defay aéroport baxna ak yenen ak yenen nañu ñew ndar gi xol geej gi loolu ñu sepp li ñu gasson ñu sekkat ko delo xelu askan bi ci dal loolu yepit ci yermane la bok benen tombu bi ñu jëma ci bur bi mur gi ak kep ku tuddu kilifa nekkal président nekkal gouverneur nekkal maire nekkal directeur nekkal ministre nekkal imam nañu dawal yermane ci askan bi fan yi ci gannaaw amna ciolu am fi ci hôpital de saint louis ku ne xamna ni diabète ak dialyse ak cancer ak yene mel kuka am war nañ la yërem war nañ la bayyi xel war nañ la massaw fuñu toll ndax yu metti la kon association bi yore mbiru diabète fi ci ndar ak diko wër ak karangé malade yi
am nañu lewto ak directeur hôpital colonel bop yenen yalla djubali gis nga yermane su amé ci bir liggéey nañu waxtan bu djubo washawilhum fil amri wa amrun shura bainahum nañu waxtan bu djubo te deñu tang kenn du xulo kenn du dag morso bi ci deugume lolou rafetul lolou baxul ndax su amé malade yi ñoy son malade yi ñoy jaxlé ñun amatu ñu kuy walu amatu ñu kuy soutenir kon ñoy ci rafetlu ci wolu liggéeyu gouverneur ibrahima saxo bu ndar taxaw na ci taxway bu rafet ba ñaari wal yi andando delu wat xamni li ñu liggéey pour ñariñu askan bi la ak ñariñu malade yi lolu ñu koy rafetlu bu baaxa baaxa baax bi safar sos také amna ay docteur professeur université dakar ci walu médecine doomu sindone doomu ndar buñu ko gisé ci radio yi télévision yi seen sidit yënguna ndax sindone hôpitalu ndar yëngatu jog nañu ñëw fi séttiñu dajalo ak association boobule ni bis na ko tay dañu leen di ñaan lu yëngatu ci walu boobule nguur gi mënu def lepp ñun doomu ndar yi ñun doomu sindone yi ñun médecin yi dañu duggal suñu loxo dañu duggal suñu deureum dañu indi ay partenaire ba su boba walu diabète walu dialyse walu tension da ngeen ci am karange ak jamm kon ñoñu le tamit am nañu jaarama yenn yalla fay leen seen xol yenn yalla jubal liggey bi te di ñaan kilifa yépp nañu bayyi xel sallallahu alayhi wasallam ne sayyidul qawmi khadimuhum kep ku ñu tek ci bop mbolo yaay seen surga surga da fay woyef surga du reuy surga du soxor surga du xex loola bëggul ñepp degg ka yalla ñu yalla may sami'na wa ata'na bi barakati nabiyyina muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى إخوانه النبيين والمرسلين رضي الله عن أمهات المؤمنين وآل بيت الطاهرين وعن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الأئمة المهتدين أبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد وعن الأولياء الصالحين أما بعد عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم فاتقوه قال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس السكارى وما هم بالسكارى ولكن عذاب الله الشديد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم بكل تدين gannaaw ba ñu dello tuduma bu yalla tabaaraku wa ta'ala toroxlu ci kanamam sabbal ko sant ko julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli gu dog embalé njabotam gu selik ak sahabaam yu teddi ak tabi'in ba ila yawmiddin yalla ci yalla boole boole yi ci gannaaw ci lolu ñoo ngi denk suñu bop di len denk ragal yalla borom dafa ni ci alquran yeen doomu adama yeen nit ñi tiit leen ragal leen tartar bisu penc ma bis bu rab boobu nga xam ni soo ko gisoon daa gis jigéen ju ëmboon la mu ëmb daf koy génn ci sas wasin ko avorté ko daa gis ko tëye woon di nàmpal la mu doon nàmpal daf koy sànni ndax gis lu ëpp fitam nga janoog doomu aadama yi tërëf mel nañu man di fekk man di wuñu dañu gis lu ëmb seen lu ëpp seen fit ndax mbugul yàlla dafa raglu yalla nañu ump ump julit li sey muccel moy teunk ci lu yalla wax ci alquran ne daf ñu sant ñu jup
ñu juboté di jubal def ñu sante rafetal ak jokk mbokk né téré nañu def lu bon téré nañu def lu ñaaw téré nañu bew kep ku stempus den kané yalla yi mu jëral la taxé aduna ak al-akhirah ñu ngi torox lu and ak di ñaan yalla nañu yalla xol bu tu yërmandi fi diini wa dunya wal akhirah yalla nañu yalla bokk bo li jéggal suñu bakkar yu jëk ak yu mujj yu feñe ak yu laq yu ñu tayé ak yu tayul jéggal ko mbolé seen julit yalla bu ñu yalla jappé ci aduna wala ci al-akhirah ben bakkar yalla bu ko yalla jappé ben julit lu bakkar reey reey ak lu bakkar ñaaw ñaaw yalla nañu ko yalla bal bal ke bepp julit fi diini wa dunya wal akhirah yalla yalla doli jamm ci reew mi doli jamm ci reew julit yi sun way dewe yi ci bir suuf yalla yalla ëmb leen ci yërmaleen ëmb leen ci njigëlam te yalla ko yalla yaatal ba ëlëk ñun ñëpp suñu ñëwé xaj ci yërmalé gogu ak njigël gogu sunu serigne alhaji majo sisi radiyallahu anhu yalla yalla doli leeram yalla yalla doli ngeeramum yalla ñu ko yalla fayal jazaal muhsinin njaboot gi ka fi wutu ci doom ak talibi goor ak jigeen yalla yalla saxal seen jubo seen deppo seen jappante bu rafet ba ñu teye ndono ji mu leen bayyi teye bu jur ngeeramul yalla yaronte bi sallallahu alayhi wasallam rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.